sama ndey tey dëkk bi yëngu ku pusul ba ma yegg si man su ma dalee sa kaw dinaa la rey puus leen daam yegg see dinaa Mohamed Ndiaye moo taxeer mooy sa baay dinaa fa ñëw léegi jëmee sa xayaa nga lamba yegg si naa im siro ñama bokk ka fatan oyombo yow xale bi dan sa karakoon ke kuy sa fi cër caa on leen ci maa doo jes kay bi nga dem bi ñaari ka yegg si naa wuy xatal ma ma jàll may ma ma wax ak ñoom waxal xatal ma ma jàll may ma ma fulla waxal dëgg bi dikk na am ñu naan ñaar day xas na rek ma ñu gis salaamaaleykum salaamaaleykum na ngeen def fay Njaay na ngeen daw coono alhamdulilah barikalla jàll alhamdulilah barikalla na ngeen dafa coono naka tàngaayu koor gi ren moom daa tàng nag de waaye sant yàlla rek yàlla moom ay xéwal moom kenn xamu fu muy jógee man nag Njaay daanaka tàngi jàmm rek may noonu ci yow ndaxte dañoo am aspect fii suñu gox bi bëggoon ko def jàkk ma ne naa ñëw ci yow rek nga jotal ma ci maire comme ça lépp lu ñu ci mën a pour jàpp ci mu fexe jàpp na ñu taxawal jàkka ji rek wallaay lii rek moom noonu ci képp du leen dëgg la wallaay ndeysaan te tamit damay rafetlu tànk yi nga dox ba ñëw sama ndeysaan jooytuma ni dox nga tànk julit dox nga tànk kilifa surtout ci weeru koor bi ñu ndeysaan waaye maire dafa génn dafa dem séminaire mais lépp lu ci war avant moo ñëw dañ ci dox wax ci seen pàkk boobu dinañ ñëw liggéey ko ni mu waree ni ngeen ko bëggee ba mu nopp ci jàmm ñu jox leen seen caabi ngeen ko Njaay nag teguñu loolu Njaay nag teguñu loolu vraiment teguñu loolu xam nga ne jamono daa xat te yow fu mu toll nii amoo jot boo jógee fii léegi am na fa war a dem kon nag yow maam li ñuy jox na maam ñu war ci def ci jàkk du yow nga déplacé wu teg sama loxo benn boo si tegee soobee yàlla dina taxaw dina taxaw waaye loolu eggee incha allah lépp lu ci war kon baax na kon kay yow kon nañ def noonu comme soobee yàlla kontaan naa ci yow nag dégg nga bu maire boo ko déggee nekk nuyu naa ko sama xarit boobu ndeysaan jërëjëf Faye kon maa ñëwee kër gi dégg nga ok ñu def noonu dégg nga waaw ma ñëwee kër gi dégg nga ok maa ngi ñëw dem waay Njaay ak baax ndeysaan xam naa yi mooy yéy ko laal yaay Njaay waay bari na kon Njaay jox ma yóbbal kon nag wuy maa nga ñëw dem dégg nga ok jërëjëf dégg nga kontaan naa ci yow na dégg nga ok jërëjëf Njaay nii ma waa kër yëpp nag dégg nga ok jërëjëf Njaay waay Njaay waay Njaay sant wa Koli ça va Koli arikalla yaa Njaay moom mu yónni si yow yaa Njaaya mooy ki dëkk ne rek ci angalu bitig bi noonu waaw Njaaya xam naa ko Njaaya waaw nee na la 15 day maye doomam la 15 incha allahu rabbi est-ce que te yow la bëgg nga takkal ko sëy bi ndax gis na ne yow yaay imam bu gën ci koñ allahu akbar sartu islam li ñu teg yëpp yaa ngi koy doxal est-ce que moo tax wóolu ci kenn ku dul yow allahu akbar bir na ma ni lii bett ma woon Njaay maa ko xam sa nday xamuloo ko ku baax a ngi noonu ku gore ku lislaame ku am yëg-yëg ci doomu aadama nee ko nag baykan nee na yëg-yëg a koy fay te incha allah la 15 7 heures pile laay toog ci kër ga di xaar gan yi incha allah rabbi ñii ñaan si bu njëkk see may leen soxna ci kàttanu yàlla mani yow yaa ci karati may Rama Rama wax nga dëgg mbaa am nga borom kër Rama yow nag fu mu toll nii xam nga maanaam kee moom dama koy takkali moom leer na la 15 moom dama koy takkali rek benn waaw kañ waay léegi yow comme amagoo man ma fàggu la rek te loolu rek noonu rek nga ko gisee waaw loolu du dara ay waay ilaaha illallah nga ni ay dem ay Koli laahi kii yoolaa la naka jeeg ay
Yay. Wuy sama day. Wuy ay yooyu. Tata. xam naa ne weeru koor rek bis ba ma doomu aadama doon woorloo muy mbindeef rek ne ma waral du xalaatuma ko yàlla rek moo ñu mën a teg yenn yi ñu koy naw waaye nag ngëneel la weeru koor moom fanweer yëpp ngëneel la yeneen fukki yi ngëneel la yeneen fukki itam ngëneel la yeneen fukki itam ngëneel la rek muy fanweer ngëneel. allo. Béga di nga wax allo comme ça allo. yow kii coupé na lan la mbaa jàmm la. Mali di nga lakk wala. maa dey taali maa sa waay daa de. Ayi si nga wax sa waay di dee foofu di nga ñaan jàmm encore. wala yow la. Mali di nga lakk foofu naaj bi di nga wàcc si nga tege to si naaj bi sax naaj bi di nga togg tool laay. walaay yow yaa mën na fen. bi yow naaj na la mën a toggee too naaj. si nga waxee rek di nga wax di nga fen foofu. sa jikko dara neexuma ci yow. Mali di nga si naaj di nga togg to foofu. Sénégal fii naaj togg gu fi laa la wax. Barakissa di nga woote walaay. kan si Barakissa waa léegi Barakissa boo tax léegi moom da lay wax ne la naaj moo togg too seen dëkk. awo di nga lakk nit bi foofu moom di nga ñëw war Sénégal yi la. Barakissa la doxo muso moom di nga nekk rakuma. Sénégal fan Sénégal man Sénégal lay ñëw fan. si kër bi fii si nga wari fii si kër bi. kër ga lay war si. kër yi man fii ak yow. yow Barakissa bu jigéen mel di ñëw di war doo ma yëgal doo ma taal. si nga dem kër Mariama Dumbuya Mali la. nijaay bàjjen yëpp di nga ñëw war foofu du jooy Sénégal si nga wax benn nit dina ñëw war rek dina jooy foofu. yow yàlla nga dee rek yow. yow yaa ngi ni man xaw ma nan la laa lay dundalee yow lekk rek nga def nga bëgg indi sa mag tegal ma ko. si nga lekk ba nga di nga jooy lekk la Barakissa la di nga sew ruuc di nga tol comme bant bale walaay moom du lekk si nga am mburu karité tuuti fonde tuuti rek tige dege du jooy lekk encore di nga jooy boobu. billahi yàlla accidenté jot bi. yàlla ñëw yàlla pone yëpp kër bi. si nga rakk yow si nga ñëw man dina ñaanal boobu ba nga di nga ndogu comme ça. waaye ndogu jot. safurlaay waaye safurlaay tus nga ma safurlaay ndogu jot na. man xam na di nga jooy koor bi xiifi comme ça di nga xel yow café alhamdulilah alhamdulilah. safurlaay café Sénégal yi neexul si nga dem Mali la. yow xale bi dan sa kara